tegal mbëri comme laamu ju amul fen tegaleen ay nag yu baax kii bi corde bi tegaleen nag yu baax waaw yankaaw bii la jël yankaaw saa may ñu benn producteur bi yankaaw maanaam yow yàlla def nga ñëw fii à Sokone nga jël nag bi noo gisee lamb ji. waaw lamb ji neex na. waaw di ci kontaan bu baax a baax Sokone moom yàgg nañ fi ñëw quoi. yàgg nga fi ñëw. waaw di wax arbitre ñu gën a vigilant si li ñuy arbitre rek. waaw lamb dafa xaw a metti quoi. jógee fii ba Dakar ñi jógee fii ba feneen ñëw nga leen xañ ci yenn yi moom. day xaw a metti quoi dama koy xool comme sama bopp. waaw di nuyu nag amateur yëpp képp kuy bëggee Yankaw Junior maa lay siyaar di la bëggee di bëggee sama fans yi di wax ne gis nañ ñaani gis nañ taxawaay bi waa Sokone waa Toubacouta waa Samba Gueye sama dëkk gis nañ taxawaay bi gis nañ li ñu dañ ngir ñun ñu wax ñu yokk ñaani rek di nuyu sama fans club bi nag fans club Yankaw bi ma fiyaa yokkal ma jaala bi sama waa dëkk waa Bawol waa Mbomboy maa leen siyaar di wax seen mbër mi ngi ci rek day door a ubbi di wax ngeen ñaanal ko rek ñi ngi ñëw di wax gaa ñaanal ñu waaw Yankaw teel a ñeme bi nga teel a ñeme àll bi lan la waaw ay xale lañ rek am ñu nekk suñ ginnaaw di sonn ngir ñun te nañ na béykat du gëj tool quoi waaw moo tax chaque jour dañ ciy nekk ma gis aussi li gars yi di faral di wax gars yi bëri arène doo leen wàcc si àll bi mu mel ni loolu da ngeen di fippu di wàcc waaw man moom li may wax rek arène bi fayul arène dañ lay fay ay millions nga dépassé ci ay milliards kon tey fii nii li nga mën a fortaal fi nga ko mën a fortaatoo te ñun ay mbër lañ faaw ñu nekk si kon mooy loolu aca bëgg nañ la bàyyi jël Siteu kaa jël Siteu Siteu ñëwal ni Siteu ñëwal ni saa jël nag yi mais nag yi nag daa mel ni nag yi baax na de Siteu yow nag bi nga jël xanaa nagu élevage la bi man su ma nekkoon mbër dinaa dee ci àll bi xaw ma nag yi nii boo demee fële dëkk bi nu mu tudd 1500 lay jar Siteu yaa ngi tooñ de bul tax sa yankaay may ma kii bi bul tax yankaaw may ma nagam bi waaw bul tax yankaay Siteu bëgg naa la waaw delloo naa la ko lu bari mu mel ni yaag bato bëri ngeen final bu neex waaw bëri na final bu neex tel ngeen a yeewi gars yi dëgg la yàlla def aussi nee nga ma def nga 7 sorties xaw ma 8 5 6 waaw bi mooy 7e bi tey bi mooy 7e moo finalu nga ñëw finalu mais nag jëloo drapeau bi mais yóbbu nga waaw am naa mel ni loolu day tekki mbër maanaam nga ubbi saison jël nag rek dara la mais say première réaction lan la waaw sant yàlla bu baax di nuyu Yankaw ñoo bokk igri man ak moom lii rek ndam la mu ñëw am ma ñëw am loolu rek ndam la quoi nga ñaanal nagam bi yal na ko jëkk sama nag bi tamit yal na ma jëkk bañ am ay gétt yu bari ñu ñëpp si barke yonent bi ni nuyu sama gaay yi ma àndal Ibou Diop Adi Pago ak frère bi xam nga ñu ngi leen sant bu baax di nuyu gaay ñu dalal waaw di nuyu Gora Diop bu baax ndax ba may ñëw am na kàddu yu ma wax teel nga bëre loolu la ma waxoon ba ma ñëwee tee naa bëre naa lii la ma yàlla may maa ngi ci sant yàlla bu baax di nuyu sama waa famille yëpp donc ndam la waaw ndam la di nuyu sama ñiyaay bu baax di nuyu paa yu ma jàppale yëpp di nuyu grand Ibou Diop moom amuñu fayam quoi wax dëgg fa yàlla gis nañ taxawaay bi ak jàppale bi ku ci mel ni Malick Ndiaye ak Gora Pape Diouf Cheikh Niass gaa yëpp daal dañu sonn ci man quoi Siteu bu Saloum nekk mbër nee naa àll bi comme géy naa ko nga parce que yow buñ la fi gisee tey suba ñu ngi la gis fee loolu noonu motivation boobu lan la waaw c'est que ñun Saloum lañ dëkk ñun buñ amee nag rek am nañ xaalis ndax nag bi tey bu ci yàlla defee jàmm mën naa ci am lu nekk suñu amee xaalis tamit bu li làmb ji jeexee dañuy dem liggéey nekk ci leneen quoi ñun ñaar ñëw bokk marché bi ñuy joobee xam nga d'accord waaw di nuyu sama gars yëpp daal xam nga affaire yi métti na làmb yombul quoi yombul da ngay dem ba yaakaar damay dem ba téye buum gi rëcc ma mais du ma découragé quoi chaque jour gars ngi may motiver demal nii su ma paree dañ may tegaat ci ruq yeddaan ma li nga def nii lii nga def waaw ñooñu am ma seen fay quoi di nuyu champion bu ma dajal tamit final di wax yal na ko nag bi jik xam nga mooy loolu sport noonu la quoi sport noonu yow dama laa yàgg bëggee yal na ko nag bi jik barki maam Seera Fall mooy loolu sport nii la quoi wallaahi warul tàqale mooy loolu buñ dajee si làmb xamante ak moom làmb ji jeexee nice ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay ndax day wut si may wut si bu ñëwee ñuy wut si di ñàkkal fayda lu ñu wut rek pour ñu am ko day jafe léegi boo ñëwee réel nit sax ñu ne dañuy combine te yàlla xam na ne kii sa première fois ma gis ko première fois ñu dajee làmb waaw xañ na sport noonu la quoi moom la yàlla waxoon mooy yóbbu drapeau bi bëri yëpp buñ fi ñëwoon bu ko yàlla waxee moom moo koy jël kenn mënu ci dara sant yàlla daal li ngay ñaan li mu am fii yal na ko jég ñun tamit luñ fi am yal na ñu jég ñu dajewaat ay làmb xam am daal ren bu ñu amul rek dañoo perdre làmb buñ ci amul rek dañoo perdre quoi ñu ngi ñaan yàlla taxaw ñu daal suturaal ñu bu baax di nuyu waa Sokone bu baax da ñun fii lañ dëkk quoi ñun Saloum fii lañ dëkk ñun Sokone fii nii xam nga fii ba Passy Ndianka sama gars yi bu waa Niassène maa ngi lay nuyu bu baax di nuyu mboolem kii doomu Niassène maa ngi lay tàllal sama loxo pour nga jàppale ma ndax làmb dafa metti ndax saison bi pare commencé guñ quoi ndax am na lu des lu bari ndax làmb ngay dem di ñàkk xam nga am na looy manqué nag mooy moo koy remplir quoi ñu ngi ñaan nañu gars yi taxaw jàppale ñu bu baax di nuyu waa kër Mawlana Cheikh Ibrahima Niass bu baax di nuyu waa kër kilifa diine waa kër sëñ Touba sëñ Babacar Si axlu bi yëpp ñu ngi leen di nuyu waa Gambie tamit bu baax di nuyu champion bu baax di ko gërëm di ko wax
waaw ñun ñoo koy sant bu baax ndax moom borom baax la kii dama koy yàgg suivre man dund ba bëreeg moom rek loolu ndam la si man ndax mas na bëree arène yaa ngi dégg Iba Mar ma war a ñibbi ma toog di ko seetaan ndax def maa neex quoi barki alxuraanu karim tase nañ kër Farba lamba mbayang bi tase nañ foofu noonu dama toog damaa daanu premier tour ma toog di ko seetaan barki alxuraanu karim maanaam dund ba bëreeg moom rek sag la waaw ñoo ngi sant yàlla nag bu baax démb damaa bëree njaafat ma bëree premier tour combat bu métti ñu wër ma si ndomb bu métti ma génn gis nga lu mu demee ma bëree deuxième tirage bi quart de finale ma ñàkk ci lu ñàkk jom barki maam Seera Fall lamb des fois dama doon dem ñàkk ay premier tour démb sama gars yi nii dañoo mer wax ma lu ne mais ma gëm ko ndax lamb man maa ci dugg ku ma si saaga nday sax man damay jàpp man sportif laa. d'accord léegi ban avantage nga gis ci lutte simple bi parce que yéen ay mbër ngeen nekk Ndakaaru doon xaar combat ba combat le fait ngay wàcc ci àll bi lan mooy différence bi ak toog Ndakaaru. gis nga lutte simple ak bëree dóor bi maanaam lutte simple bi mooy école bi quoi yaa ngi dégg mooy école bi loo jàng fii rek moom ngay tari fële te ku la jàng fii gan laa tari fële xam nga la moo tax moo la loolu sama 3e combat maag bandi 40 ans ñoo bëree yaa ngi dégg ma préparé ko physiquement préparé ko mystiquement préparé ko moralement ma ñëw bëreeg bandi ba ma koy jël ñëpp dañ koo baax ma ñëw jël ko yaa ngi dégg mais maanaam combat bi jàppante nañ bëre mais maanaam li ma gën a compétir moo feeñ ci làmb ji te moom moo ma yee ma tax ma ñëw fi damaa bëreeg bandi rek ci semaine bi ma dawali mbudaay séeréer barki alxuraan dama doon wàcc Adrien Senghor ñu arrêté ma ko mais bandi moo ma yee ndax gaynde bu déggutoon jat laa moom moo ma yee ma xam ni carrément làmb mu ngi si àll bi man nag ku ma bëgg a gis si làmb wàccal si lutte simple nga seetaan waaw ndax boo moytul arène bi mooy loolu ndax combat yi dafa bëri combine da ngay dem gisanteeg mbër mu naan la noo booy bi bàyyi ko mu dem boo ñu bàyyee mu dem amul problème mais si kanam day metti nag ndax si kanam mbabat bay moom làmb ji ñun ñii ñooy aaye foofu wàccee ñëpp nag kon instant bi yow daal yaa ngi fi man yaa ngi sur le terrain ak kaa ñaajana njom fu làmb am dinaa fa dem su may naaw sax dinaa dem séeréer yooyu boobu foo ko jëlee gaa yi la ko luwe non xam nga rek man maanaam mooy loolu man waaw damaa am ay mbokk séeréer dama njogoy ne Fuuta waaw njogoy ne Fuuta waaw tund Fuuta gi barki maam Seera Fall dama koo xar juróom-ñaar boo jógee Fuuta ñëw Ndakaaru ne may bëri arène dal naan mënta ne mais yàlla def ñu gëmm yaa ngi dégg ma nekkoon si ay tolof gars yi di wax lu ne entraînement géej fajar amul mbër bu ma fay jiitu du mbër mu mag du mbër mu ndaw billaahi wallaahi damay entraîné ba ñibbi gars yi soog a dugg billaahi mais yàlla baax na yal na ñu yàlla daqal seytaane lafal ñu cat maa ngi sant nag sama gars yi yëpp yaa ngi dégg maa ngi leen di sant yéen ñëpp waa mafia bi maa ngi leen di sant bu baax ñoom Umar ama ñoom laay ñoom gars yi ma àndal ñoom Ibra moo yëkkati xaalisam barki maam Seera Fall 10 000 francs ne ma mbër ma ne ko waa ma nekk si ay tolof yaa ngi dégg xam nga lamb dafa metti mu ne ma demal nga déposé sa licence ma dem déposé sama licence ñëw lamb Joal laa waroon dem bëre ji ma am ay tolof ma dawal si Njafat yaa ngi dégg maa ngi sant ñooñu di sant ñoom Njoogu dañ may jox may lekk di ma dundal man xamal la kañ laa kan moo ma sonal ku ma yëg man gëw ma mbokku deret de man mbokk bu ma gën a jege laa gëm man gëw ma mbokku deret man gëw ma ko ndax boo dee boo soxlaayoo deret sax du la may deret keneen la lay may deret kon mbokku deret man gëw ma ko man mbokk bi ma jege laa gëm su ma nekkee si naqar nga nekk soo nekkee si naqar ma nekk si ma amee jàmm ñu bokk soo amee tamit noonu man kooku laa gëm di sant sama sëriñ nag Mouhamadou Lamine Samassa bu baax borom Matam maa ngi koy naan Samassa dundal te yàgg fi loolu te ànd ak wér di sant waa gàlle bi yëpp ñoom Thierno Amadou ñoom ñëpp di sant waa Fouta di sant sama yaay nag bu baax di ñaanal sama papa yàlla xaare ko ajana moom mboolem jullit mi fa ne di ñaanal sama yaay bu baax di naan yaay booy métti na lool nag mais billaahi wallaahi wa taala gaynde nga juróom muus yaa ngi dégg ñun ñi ñëpp ay mbër lañ dañuy bàyyi suñu yaay ñëw di dawal si fii ndax ut lu ñu yóbbu di sant nag ñi nga xamante ne ñoom ñooy teggi seen làmb ñu ñëw di bëre. comme da nga laal point bu sensible da ngeen di bàyyi ay famille bàyyi seen i parents bàyyi seen i rak kër ga wàcc leen fa nga ñëw ci làmb yenn saa yi làmb nga perte si anam boo xamante ne maanaam nit moo la koy teg loolu noonu lan nga ci am jàngat. soit mu nekk arbitre wala soit mu nekk commission ba nu mu fa demee noonu. wallahi man loolu dal na ma mais maanaam dama koy jëlee ak philosophie jëlee ko ak sportif ndax man maa ut si ndax ku ut si lu ne mën nañ la koo def mais tamit gars yi tam nañu xoolaat ñun ay doomu jàmbur lañ ñoom ñu génnee seen kër ñun ñoo la ñu génnee suñu kër yi te billahi ay soutien de famille lañ kii soutien de famille la man soutien de famille lu mu am da koy yóbbu ci famille am man lu mu am dama koy yóbbu sama famille
ndax si meeku rek di jaaxaarloo nit ñi rek dafa diis mais dañ koy def yaa ngi dégg dafa diis mais dañ koy def yàlla nag bu la nattoo dara da ngay gëm yàlla nga gëm nattu bu mu la nattu nga ànd ak moom ba jeex yaa ngi dégg ndax yàlla ñëpp la fi nekkal waaw loolu dafa metti nañ bàyyi loolu man def nañ ma ko ay yooni yoon barke alxuraan def nañ ma ko ay yooni yoon mais amul problème nañ xoolaal loolu rek même démb làmb njaafat bi nu mu yàqoo noonu non baaxul yaa ngi dégg ndax ñun dañuy paas des fois paas bi sax day metti kii xam na lu may wax làmb la ne amuñu oto amuñu dara boo yoroon oto sax carburant day am problème man tey rek dem naa ci Serigne 100 francs kese laa yor barki yàlla gaalaa yi sax fa laa ko bàyyi mooy loolu di wax ne xam nga rek nañu gars yi teg loxo daal bu baax billaahi dimbali bu baax nañu jàppale daal bu baax ndax li mu wax sànq rek lamb da ngay dem ba benn instant billaahi da ngay marché baaram jooy ndax li lay jooyloo du ñëw bëree daanu de da ngay dégg kàddu yoo xamante ni barki Seydina Mohamed dootoo bëgg sax takk ngeemu pour bëre ndax kàddu yi day ñagas trop nañu jàppale ñu bàyyi yenn détails yi quoi amul sens fii ku am yàlla moo la may ku ñàkk yàlla moo la comme quoi tey ordinateur a ngi nii ñaata at mu ngi bëre c'est première fois ren la commencé di jël Dakar mosul jël Dakar wallaahi affaire bi gëm-gëm la ak cofeel quoi bu la wuyusee lu ne mën nga ko jàmm bu la wuyusul rek xamul ne wuyusul la quoi am na mbër yoo xam dañuy bëree saison ba saison tëj duñ am nag duñ lekk si mise bi wallaahi premier tour chaque làmbul la ñu daanoo dem ñibbi wallaahi te gënuñ leen internet gënu ëppuñ leen mbokk ëppuñ leen gaalaaj mais loolu la yàlla namu ci ñoom kenn mënu ci dara li ñu am fii nag yal na ñu jig rek yal na ñu jig ñun ñëpp ba doon loo xamante ni ëllëg dañuy toog ma invité ko mu ñëw gétt gi naan meew wala mu ñëw ma may ko nag wala mu ñëw ma may wallaahi mën nga loolu de yal na ko yàlla def si barke yonent bi di ñaan na nag yi yokk rek bu baax di nuyu waa équipe Bakassar bu baax di nuyu Père Diakhaté ak Mbaye Faye di nuyu Père ak yaayam bu baax Sa TV ak Gandoul Sa TV site bi xam nga ñu ngi ñaan daal yal na site bi nekk ay site fi ñu taxaw nii ren balay déwén yal nañ la dégg fi ñu dégg gaa yëpp yal nga ci raw yal nga ci jiitu si barke Mawlana Cheikh Ibrahima Niass jërëjëf yow mbokkum taalibe nga ndeysaan waaw di sant tamit waa Sarr TV di la sant ak Gandoul TV di leen sant bu baax kii ba ma ñëwee Kër Farba daf maa dalal barki maa mel ni ku ma xam ay at billaahi wallaahi wa taala ma dawal fi njafe fii mu dalal ma gan maa dugal si làmb su ma ko gisee maanaam damay am cawar si làmb sama sidditu làmb day yëngatu ndax làmb dafa am ñoo xam ne maanaam dan lay sopp te yàlla tax maanaam mbëggeel bi ma sopp noonu yal na ko yàlla soppee noonu yal na leen yàlla yëkkati yàlla def ko ay télé ba ñuy ñëw foofu ngeen ñuy invité ay plateau ñuy bëri ay combat ngeen ñuy suivre ay grand combat ngeen di am ay événement yu mag ndax ñi koy def gënuñu leen yéen ñeena leen gën a mën a liggéey foofu ndax yéen sakk làmb da ngeen di dang-dangi xamuñu paas bi fu ngeen koy jële xamuñu carburant fu ngeen mais da ngeen di ñëw di guddeeg ñun di yéen làmb dafa metti ba heure yi teddoo leen nekk ak ñun di leen sant bu baax ndax tey lit simple bu demee fii tam yàlla ak yéen yàlla ak télé ndax amoon na ay jamono yoo xamante ne da ngay bëree du feeñ yaa ngi dégg mais tey mbapat boo dem gars yi dañ koy suivre man damay toog Ndakaaru sax di suivre en direct lamb yi barke alxuraan di xam lu xew si arène bi damaa activé ci seen yëpp Sarr TV leneen yëpp dama see activé ñoom ñëpp ku si am lamb damay seetaan direct di sant ñëpp nag di woo waa Fouta bu baax na ñëw jàppale seen doom di woo monsieur le ministre de l'éducation nationale monsieur Cheikhou Marane na ñëw jàppale doomam man doomu Fouta laa man su ma ab lu ma am Fouta laay ndamoo njum laay ndamoo 100% Foutanké laa di sant nag Thierno Mahamadou Seydou Band bu baax di nuyu papam Thierno Seydou Band bu baax yaa ngi dégg di sant ñoom Ndiogou Ndiaye maa ngi sant ñëpp di sant nag le docteur Seydou Sall njum la dëkk maa ngi koy sant bu baax yaa ngi dégg maa ngi leen di sant ñoom ñëpp di sant gars yi ma àndal di neen gars yi jaajëf yal nañu yàlla may jëlaat yeneen i làmb di sant yàlla mbin bu mag bi nag mooy loolu waaw mooy loolu gis naa ko démb fee mu tax la démb daa siisu mais fii dara waaw mooy loolu fii dara ñun dañuy xuus rek fii dara ku dee sa yaay day juraat keneen li waa ji wax rek tous mooy loolu waaw acca gars yi ndeysaan loolu moo nekkoon làmb Sokone ndeysaan neexoon na trop fii kan moo fi wootoo ñu ne promoteur bu bees bi di kan le rappeur bi nga xamante ne moom moo nekk kaw bi di wane cosaan di wane culture moom moo fi woote woon journée bu toll nii ndeysaan journée bi ala daw me na cinq nag la tegaloon mbër ya yóbbu nañ nag ya kon ñu ngi koy bëgg au passage di ko ziar lii mu xewoon fii tey ici à Ndangaan Sokone ñu gis cosaan gis lamb gis animation Far Ndiaye Baye Fall toj nañu ak tegubat nga xamante ne moom moo nekk nan la tudd sax acca Ousmane waaw dagg ko foofu acca di bëgg gars yi di nga aussi di gars yi gën leen abonné si Sarr gën leen abonné ci Gandoul gën leen abonné aussi si site yëpp ñoom Lamine ñoom tout ñoom mbir arena ñun aussi yéen lañ fi nekk yéen amateurs yi donc bu leen di romb suñuy vidéo te aimé leen partagé leen abonné aussi ndax loolu moo ñuy yokk doole acca bëgg nañ leen bu baax salaam